yaman ci dëkk bi yow amuloo morom yaman ji réew mi yaman fa Gànnaar ni nga fa garabaan ni nga def yonen baay ni nga soppi sin Bambaay tax na ma ziyaare gëmoon woon ku dul Xaadim mooy ki nu safta moonu yee nañu mu daal maa fi nu xim ñu de way fi Ahmadu te ji la neex ku nekk ñëw del sa sidin bi attakaw ba jëf jotee kenn taxaw te moo di mbar ma Ahmadu ñun jële woon fa seeni kër dajale leen fa biro Ndar ñoom ñëpp weddi Yàlla far bam des ku Makka Ahmadu yaa man di bengum yow rek Ahmadul Xadim waaw yaa man di sawum yow Ahmadul Xadim yaa man di réew mi yaman fa Gànnaar ku sa rafet li fa ni nu magal maami si Seex Négal Faal ki njëkk jébbulaay ba jëkk mujjee jébbulaay ñoom ñëpp ñëw nan sébbuloo waaw Seex Ibra Faal foof na lambu jeey njëkk jébbuloo ki njëkk jébbuloo ba jëkk mujj jébbuloo fa Njaga Yaaram ñoom ñëpp jébbuloo Seex Ibra na lambu jeey bay ba siiro baara waa Abdurahmaan may mu faotida waa suka waa bay Falilulaay maami soxna Mbene naaru góor wu ni rawale mbayaar du ko seen laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah isi jibaati bendala suka suruba amar faal Sëriñ birante beyi nga cangaay maam surufaalu ni doose marome faal feel njaayoo biram jëppi nga jagaay maam surufal ni doose marome yenn bay faal yo la bu la ko jaarale jëlal bu la ko jaarale del maam Seex Ibra Faal léegi boo gisee ma def nii